internet Mak TV dal leen ak jàmm tey ñu ngi ak yéen fii ci Dakar ci Sandaga tey maire Dakar Plateau Alioune Ndoye ànd fi ak équipe am ñëw fas yéene fi amal déguerpissement bu mag maanaam jaaykat yi nekkoon ci boor yëpp yor ay taabal tey ñoom ñëpp lañ fi jëlee daal di jël seeni taabal yi daal di koy dindi daal di koy dajji daal di koy yàq ndax ak feebar bi xew ci jamono muy Covid-19 ñuy jël ay mesures de prévention pour maanaam aar askan wi ndax daal gis nañ ni dajaloo bi bëri na lool moo tax maire bi génn ak ay nitam ñu fas yéene nettoyer lii di Sandaga bi. ginnaaw bi ñu tàllalee suñu micro maanaam ñii di liggéey ci biir mairie bi am nañ ay kàddu ñu ci sànni ak tamit commerçant yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci booru tali bi yor seen i taabal am nañ tamit ay seen i kàddu ñu ci sànni ñoom mer nañ loolu ci jële bi ñu leen fi jëlee te ñu ngi ñaxtu di jooy fu ñuy jëm. maa ngi fi sant yàlla. tur bi naka la. man maa ngi tudd Maxa Mbengue. ñu gis tey Sandaga dafa am benn déguerpissement bu mag bu fi am loolu moo ko waral. waaw xam nga Sandaga dafa bokk ci benn gox bi mu bokk mooy Cëddeem boo ko déggee quartier la waaye penc la bokk ci fukki penc yi ak ñaar donc Sandaga marché la boo xamante ne ci penc boobu la bokk donc am na ñu fi dëkk am na presque 22000 habitants ñun ñii Cëddeem la ñu dëkk donc moo tax ñu ñëw ci déguerpissement bi ànd ak monsieur le maire ñu xool naka la commerçant yi ak mairie bi ak ñi fi dëkk di fexe ba dëkkin bi gën a rafet ndax coronavirus bi nga xamante ne moom moo am te boo xoolee Ruqu Disquette foofu ñuy wax Ruqu Disquette te muy rue Sandiniéry boo continuer Émile Badiane ba Jean Jaurès diggante boobu ku xam Dakar dina xam ne foofu xatoon na xataay boo xamante ne nit ñi dañ doon tànkaloo meeting la woon en permanence te loolu danger la woon pour Covid-19 il était temps nag que ñu dindi ko fa sinon kenn rek bu amee maladie bi mënoon na dal ñëpp donc ci loolu la préfet jug ànd ak maire ànd ak ñun riverains yi comme man maay président comité de quartier bi ñu ñëw pour def déguerpissement bi. ñoom amoon nañ sommation. amoon nañ sommation mieux sax dajale nañ leen ñoom ñëpp mairie ba ñetti réunion ñu toog ak ñoom réunion ak ñoom parce que ñi nga xamante ne ñoom la ñu déguerpir presque ñooñu dañ nekkoon ci tali bi nekkul ay cantines yaa ngi gis am na cantine yu nekk fii yu occupé di ibbi ñooñu dañu am ay cantines yoo xamante ne am na këyit bien que à titre précaire et révocable la mais am nañu këyit donc ñooñu bokkuñu ci mais ñi nga xamante ne ñoo nekk ci digg tali bi rue Sandiniéry ci digg tali bi ñooñu la ñu déguerpir. ñu gis ni amul woon benn opposition. amul opposition parce que dañoo waxtaan ak ñoom mairie dañoo dem mairie commerçant yëpp toog le maire toog ñu waxtaan parce que bi affaire bi amee Covid-19 bi mu amee xam nañ ne ñoom lu ñu nekkee woon noonu c'était pas normal. sëñ bi naka la. waaye sant xam nga tur bi naka la. man maa ngi tudd Maguette Niang. déguerpissement la ñuy def ndax joxoon nañ leen ay sommation quoi avant yàgg na même borom cantine bi sax jox nañ leen sommation wante dañuy bëgg bàyyi bu ñuy dindi marché Sandaga ñu dindiwaale leen dem ndax li yàgg na quoi waaw suivi bi ne tey lañ koy commencé. kan moo jiite travaux yi. travaux yi la monsieur le maire Alioune Ndoye waaw ak la conseillère Dakar Plateau waaw ñoom ñoo ko. kon daal yàgg nañ jot sommation. waaw yàgg na man ñu yóbbu indi sommation yi fii man fi laa bokkoon waaw. naka def. waaw maa ngi sant alhamdulilah. yow noo tudd. man Dame Dieng. yow da nga amoon taabal. waaw dama amoon taabal. léegi dañ ko yëkkati. dañ koo yëkkati waaw. mais ñoom bi ñu koy yëkkati jox nañ leen sommation wala joxuñu leen ko. waaw joxuñu benn sommation. léegi nu mu demee kon benn moment nit ñëw nañu mairie bi daf ñoo dayo mooy ñi nga xam ne dañuy bëgg a jiite nit te nit ki boo koy jiite ki nga jiite li muy liggéey da nga ci war a liggéey mais nit ki li muy liggéeyoo si ba pare nga bëgg koo jiite loolu mënut nekk boo ko bëggee jiite leen nay xam lu neex ki ngay jiite moom doo ko gis li leen neex ngay gis mooy bu laa yow comme yow sa ñaq ki ngay jiite jëyee ko si kooku mënoo koo waxal loo koy intéressé na ko arrangé na ko li la arrangé rek ngay def li la arrangé mën naa wute li ko arrangé oto loolu mënut ne kooku nag di mbuboo naa mooy si
suñu délégué moo fi ñëw si suba dimanche na mairie bi daf ñëw réunion waaye daal mu ngi mel ni moom daa xam ba pare dem di wuyu ji waaw ndax dafa ne mairie bi daf ñëw réunion waaye ni mu waxee daal mooy taawee dañ fi jógee ñëw 3/5 bi mu ñëw nañu dem nañ ba ñëw ni wax daal mooy kenn ku ne ku fi am si bagage na ko génne dimanche comprendre nga ñun tamit laan demee ci ñu jël suñu taaw lépp àndale ko léegi ki naan ki nga xayit ni moom itam si mairie bi la liggéey ñëw wax ne préfet jaar na fi nee ne fii ni ñu ko defee baax na mais bu te mercredi suba dañuy am benn conseil de ministre dañ fay dem mais jeudi 9h dinañ ñëw pour ñu jëm xool ni ñu koy réglé diñ koy réglé boobu nag moom dañoo ñëw rek ñoom di fajaxe di dem. sëñ bi na nga def. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax. tur bi naka la tur bi Alxaaji Malick Ndiaye. yow da nga amoon taabu. non man amu woon taabul sax mais ñi ma jàkkaarloo ñoo am taabul man kantin laa yor nii. waaw mais wax dëgg yàlla affaire yi daal métti na si xol trop parce que am-am ak fi nga xamante ni da nga faa yaakaaree jëlee fa dara ak dëkk bi fi mu toll nii ñëpp jaaxle xam nga si feebar bu ñuy wax coronavirus heure bu ñu xëyaan mën ñoo toog suñ kër yi ñëw fii di daw dépasse xam nga amuñ dara mais nag yàlla moo dogal lii daal mu ñëw dal si Sénégalais yi léegi ñu topp marché yi di ko rajaxe daal xam nga ku ñu fekk nga am cantine ñu boole sa cantine ak sa bagage métti na trop tey bu nekkee maanaam affaire yi fu mu jógee si nguur gi lañ mën a wax quoi mais daal di si wax rek nañ xool li nga xamante ni mooy alquran ak hadis ñu koy jëfee ñoom nguur gi parce que comme lu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nee na man wuliya umurul muslimina lan yansura xaajata hatta yansura xawaidin nee na ki nga xamante ni moom la yàlla def si bopp bi mu ni moom la suñu borom tabaraka wa taala teg si bopp réew mi di président Macky Sall kon war na di bàyyi xel li nga xamante ni mooy wax yonent bi bàyyi xel tamit li nga xamante ni mooy waxi suñu borom kon na ko bàyyi xel bu baax a baax comme lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek ne man wuliya umurul muslimina nee na lan yansurallah xaajatahum hatta yansura hawaidin yàlla du xool li nga xamante ni mooy ay xaajoom moom mi nga xamante ni moom la yàlla jël mbir mi teg ko si loxoom ndax qul illahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tuzillu man tasha wa tu'izzu man tasha bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir comme que nag moom la yàlla teg si bopp bi na ngir yàlla nay dimbale sénégalais yi waaye ki nga xamante ni yorul lu dul asi ruq wala mu yor lu dul asi table wala asi carton wala asi mbuus nga ñëw boole bagage ba ak lépp def ko mbalit métti na si xool torop te yaakaar naa ne loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu yàlla sédd waaye ala kulli haal bu ñu boole woon place yëpp tëj ko ba mokk ku si nekk li nga war am di nga ko am ndax wa ma min daabati fil ardi la yàlla wax ilaa ala llahi risquha amul lenn loo xamante ni mu ngi dox si kaw suuf doon daaba wala mu doon li nga xamante ni njanaaw la lu dul man yàlla maa yor sa wërsëgam te it waykat ba na ne wa kayfa taqaaful faqiru wallahu rasiqu wa qad yarsuqal atiyaaru wal hut fil bahri kon nag ñun bëgg suñu réew di ko jëfee ni ko yonent bi waxee ndax yonent salaan sam dane xutbul watana min al iman bëgg sa réew mu ngi bokk si ngëm yàlla kon ñun luñ ñu mën a def ak luñ ñu mën a teg ñu ngi koy muñ si tartar bu njëkk ba ndax asabru inda zadmatil ula muñ fu ko suñu borom gën a bëggee mooy si métti métti ba ñu ngi koy muñ bu baax a baax nag di ko muñ la ñi nga xamante ni ñoom la seen bagage yàqu kon si gàttal daal lii mooy li nga xamante ni nekkoon na si suñu xol ñu ne dañ ko wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ bi na nga def. waaw yaa ngi jàmm. Mbaye Kane. noo gisee situation bi nii. nag situation bi mën naa bañ a demee nii de vraiment ndax xam naa ni comme dëkk bu dafa tas te liggéey amul mën nañu bàyyi rek kenn ku ne rek jot sa wërsëg affaire bi moom yàqul dara moom xanaa kay day yokk dëkk bi waaye mënu ko wàññi vraiment te xam naa lu ñu bëgg a changé dañ ko fi defit li fi newoon moom xam naa ni yaakaar naa ne moo koy gën quoi wala boog fu gën a dina ma jaaxal mais nag loo ci mun comme demee noonu aussi mais dañ toog rek ñu ñëpp ñu xool yaakaar yàlla rek xaar yàlla du noonu. ñoom dajaloo bi lañ bëgg a wàññi ak fi dëkk bi toll ak feebar bi moo tax. waaw mais dëgg la mais feebar bi tamit bu ñu ko waxee dëgg feebar bi moom fi ñu ko gars yi teg àggu fa quoi vraiment ndax boo xoolee say barki dëmb rek Colobane ñi fa saloo mënu ñëw dem dañu leen mujj sax confisqué foofu ñu bëri dañu daanaka bu ma yow fa lañ fanaan dafa demee noonu xam nga te yàlla man gis naa ne bu ñu àndoon ak yàlla nii rek gëm yàlla rek dara waaw mais ak lu mu mën a demee tamit nii mu demee nii moom man xam naa d'accord te am naa bari naa ci morom quoi wax dëgg yàlla. ba amul ñu fi yàqu la ay bagages. non amul lu fi yàqu moom ndax gars yi moom vraiment ku ne jël nga say bagage
wax dëgg yàlla yóbbu ko kenn yàqaloo fi dëgg-dëgg moom waaye nag lii ba tey daanaka yàqu moog yàqaloo yem rek xam naa am na ñoo xam ne tey ji ñaar dërëm faram seen poche man loolu xam naa ko xëy na am na ñu tane nag moom tane mën na ñàkk mais leer am na ñoo xam ne tey ji yoruñu ñaar dërëm te alors borom njaboot lañ ak yu demee noonu li ma la yërëm leen daal day bëgg a jeex ci réew mi te mën naa ñàkk ami internet Mak TV lii mooy li ñu leen fi indiloon tey di leen jox dig daje beneen yoon ak i yeneen i xibaar ak i yeneen i événement di leen jaajëfal te leen ne ngeen di abonné si suñu site ndax ngeen di mën a jot vidéo yi mucc